ñu ngi jàngalé ci message bi moy nan lañuy sangoo set sangoo set donc ci gattal ñaari façon la amna façon xamné boko défé baxna benen façon boko défé mom mo gën wa budé da nga ñëw rek jël ndox par exemple comme ni ba ubi robinet bi jël ndox ak yéné yéné moy jitu lepp wa moy yéné sangoo set soit ndax nit ki dafa bëgg wa julli ji juma bëgg sangoo set wala ginnaw nit ki and ak soxna wala and ak jëkëram wala bok ku jigen ki nga xamanteni dafa gis bax legi set na wa wala bok xamne dafa tu bëgg sangoo set dal nuñ koy défé wa comme ni wax ñaari façon benn façon bok défé baxna moy nga jël ndox rek comme ni and ak yéné bi soti sa yaram bi yépp ci kaw ba ci suuf wa nga raxas bu baax bop bi ndox mi dugg ci biir wa partout wa lool mom boko defé partie ak lepp mu set wécc ci kanam ci ginnaw fep sa baax na lool rek doyna waye bu gëna mot nak moy bi nga xamanteni nit ki bu dé dafa ñew jël ndox mi bu dé ci li ngay sango nga raxas d'abord sa ñaari loxo comme ni par exemple ubi baña yaq nak ñu moytu yaq ubi par exemple ni raxas sa loxo ñett yoon après jël ndox mi moy commencé ci jumbox bi fi ci ginnaw ni raxas sa parti moy ci kanam fi nga xamanteni tilim tilim bi fofu la nek ci yaram bi moy sa awra raxas ni bu baax ci biir ak ci biti moy ci ginnaw raxas ko bu dé tamit suyo la nga def ndox mi wa raxas sa loxo ñett yoon après mën nga jël ndox nga raxas sa parti moy raxas bu baax ci biir ak ci biti bo paré nga daldi commencé japp comme niñuy japp donc nga commencé ci loxo yi après bo paré loxo yi comme niñuy japp rek gemign gi bakkan bi nonu genné après kanam gi raxas sa loxo comme niñuy japp bop bi ñow ba ci tanki tamit raxas tanki donté ni amna sax ñenn yo xamanteni wala ci yenn version yo xamné dañ nan bo ñew ba fofu do la tanki mais mën nga raxas tanki comme noy japp raxas sa tanki raxas sa tanki ngén ñu baña faté tahlil moy digënté barami wala digënté tank yi moy baramu tank yi li ni bu baax boko défé après nga jël ndox mi sa karaw sa bok ñett yoon nga bu duggal sa ki bu baax ndax mu mëna laal moy der bi ci biir ñett yoon bo paré nga raxas côté droite bi ni ci biir ak ci biti bu baax wacc ba ci suuf côté gauche bi ci biir ci biti wacc ba ci suuf bu fekkenté né yow bang koy raxas tamit nga baña laal sa parti intime moy say awra bu dé paré nga ci waw mën nga dem nonu julli ji su dé sa ñap tojul té tamit bu dé laalo say awra waane bu dé laal nga sa awra wala sa ñap toj boba mom da ngay japp wat mais bo défé comme sang buñu wax bi mo xam ci ndox la ni rek nga jël comme niñ ko waxé ginnaw ba nga raxasé tam bob bi ñett yoon ko côté bi droite gauche laalo sa awra gauche droite ci kanam ci biti lalo sa wala bo pare li moy sangou set ci gatal wa donc ci gatal rek li moy sangou set ndax ñu bari dañ koy laaj donc bañ ko compliquer li boko defé sangou nga set moy li la war def nga ko mu nga kon non la démé ci comme ci ki lañ nek mo tax dañu bañ di tuddu wala di wax di jang li nga xamanteni mom mo jëm ci wa kaddu yu ñuy jullé gi mel non donc ñu ngi yëm fi té di ñaan li ñuy def lepp mu nekk lu ñu nangu.